Rewmi 24 TV. mi ngoog yéen a ko gis son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye 5e président Sénégal président xale mi ngoog jamono yi nga xamee ne askan bi yépp boo ci xool rek ma ngay wone cofeel ak mbégte ci kanamam ngir lan changement bi ñu jàpp ne Sénégal dina ko def mi ngoog yéen a ko gis président mi ngoog tey jii buy génnam du yomb mu mel sax gis ngeen ñi nga xamante ne rek ñu ngi xëccoo ngir mun a ànd ak moom waaye gis ngeen ñii di garde yi mooy seen jamono yi ci kaaraange gi wóor la nekk foofee ci hôtel ba nga xamee ne foofee la nekk moom 5e président Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xamee ne daal dina jaaxal ñu bari ci histoire moom mi jógee ca prison ba daal di rek nar a jubali ca palais ba nekk suba ak jàmm ci 2 avril bi mu war a passation ak ki nga xamante ne rek moom mooy président Macky Sall mi nga xamante ne suba la war a jóge ci boppam nguurub Sénégal ki ko war a remplacer nekk Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi nga xamante ne xale la bu am 44 ans mi ngoog moom mi nga xamante ne moom mooy 5e président wu Sénégal suba ak jàmm rek ñu daal di koy officialiser mu mën a dem ci palais ba ngir mën a jublu ci liggéey bi.